bayre tubaab am na solo même bu fekkee nekk ko bitim réew sax nga nekk ci réew mi am na solo ndax tubaab yi ñoo yore àdduna. dëgg la yàlla ci seen loxo la ko teg foog ñu nangu loolu. te bu ñu la gisee sopp la bëgg la looyut am ko. dëgg la lan nga ñuy wax ci bayre commerçant bi. sëñ Modou. bayre commerçant bi dama ko gën a bëgg a leeral ba mu bëgg a leer ndax man. dama gis ne àdduna lépp temps la ci temps lay dox. te temps dafa jafe léegi dafa cher. moo tax damay bëgg defal détail yëpp mu leer tey damaa bëgg jël sama temps produit yi cabinet bi am yëpp ma leeral bu nekk prix am ku nekk xam ko su ko defee yow da ngay préparé wu avant ngay woote di laajte naan loolu ñaata la ak nangam. ñu leeral parce que ñun la ñuy def làqatuñ ko leer nañ la ñuy def. avant ma ñëw ci bayre bi damay njëkk a ñëw ci ndomba xalaas. waaw ndomba gu am solo. gu am solo gi. jarul may leeralaat ay njëriñam leeral naa ko ba mu leer naññ. te bu soobee yàlla incha allah taala def nañ ko benn audio boo xamante ni képp ku bëgg a xam ay njëriñam boo ñu woowee dañ lay transféré audio bi rek nga déglu. su dalee sa xel rek nga daal di sóobu incha allah. ndomba xalaas bi ak cangat gi muy àndal 80 000 francs lay wecc ko 80 000. loolu leer na. kon ñun li ñuy def nekk ñu fii di chercher de midi à 14h dañuy wax li am rek ñëpp xam ko. bu deekee Senghor gi nga xamante ni moom laay wane fan yëpp ñu koy gis kazaalika utilité mën nañu ko def ci audio di ko envoyé di ko soxla. égal 45 000 francs moom Senghor gi. bu fekkee bayre commerçant bi ngay wax sëñ Modou mu ngi nii wan naa ko ñaari téere la. benn téere bi da nga koy takk ci buntu place bi beneen bi nga def ko ci biir sa fi ngay denc sa xaalis moo xam. kon daal ku koy téewoo ñaari ñooy ànd. bu fekkee ne nit kiy def vente en ligne la day jël benn mu def ko ci biir marchandise am benn mu def ko ci biir pochette am. am na ñuy yaakaar nag lii dong déedéet waaye dafa ànd ak saafara mi ngi nii. lii boo ko takkee par nag lii mooy da ngay diw sa yaram saa boo xëyee nga diw ci. maanaam saa boo xëyee rek da ngay laal ci saafara si. macha allah taala da ngay di nga laal bu baax ndax kii bu ñu ko liggéeyee ba noppi. day jël ay pièces yu dollar ak yu euro. boobu mi ngi fii ci suuf yow gis nga ko. moom lañ koy liggéey ak sunguf fi muy àndal. moom jàppandal lañ ko def ngir commerce kuy débuter dafa metti. dëgg la 20 000 francs lañ koy wecc ko. 20 000 francs rek nga am ñaari téere yi ak bouteille saafara bi muy àndal. incha allahu taala kon loolu leer na. waaw su ko defee damaa bëgg rek lépp lu ñuy def rek mu daal di leer naa ñu kon sëñ Modou. jërëjëf Serigne Malick loolu am na solo te yaakaar naa ne xéewale ngi ci ndaxte njaay ma jaral moom. loo ko jëndee jar na ko. kon nag bayra baa ngi noonu képp koo xam ne yittewoo nga ko rek da ngay jéem a jokkoo ak Serigne Malick xam naa ne di ngeen gis numéro yi ci barre écran bi. waaye Serigne Malick ñu wax ci li nga xamante ne nii yaakaar naa ni ñi ko yittewoo bari nañ lool rawatina moodu yi nga xam ni dañuy nekk bitim réew bëgg a am relation ak tubaab yi. wala ñu bëgg di jëflanteeg ñoom bayra tubaab. ndax Serigne Malick da nga koy liggéey. waaw sëñ Modou yow gis nga fan yëpp ñu ngi ci liggéey man. su may liggéey damay nëbbatu ba pare. dëgg la comme gis nga bi ñu nekkee ci wàllu Senghor yi ni ñu doon liggéeyee. te liggéey bi dañuy jël suñu temps. bu laajee déplacement dañuy déplacé wu su laajee fanaan dañuy fanaan soo laajee yendu dañuy yendu. macha allah. bayre tubaab am na solo même bu fekkee nekk ko bitim réew sax nga nekk ci réew mi am na solo ndax. tubaab yi ñoo yore àdduna. dëgg la yàlla ci seen loxo la ko teg foog ñu nangu loolu. te bu ñu la gisee sopp la bëgg la looyut am ko. dëgg la. gis nga sama benn xarit bu nekk États-Unis dafa ma koy faral wax mu ne ma sëñ Malick fii li fi nekk ci alal li nekk fii ci alal. ak borom alal yi fi nekk nga xam ne li ñu yor du jeex ku ñu jublu sa mbir baax. ma ne ko waaw loolu mooy àdduna loolu moo tax ñu warul bay rek nga xam ne tey nit ki day yor alal ju dul jeex. mais xolam bu la jubluwul du la ko jox. déedéet. moo tax sëñ Modou bayre tubaab dañ koy liggéey ci ay anam yu wuute waaye anam bi nga gis ñu nekk di ko liggéey fan yi du ma ne siiw na waaye bëriwul ndax dañuy jël ay saari alquran yi nga xamante ni ñu tàmbalee ci waaw ak yi tàmbalee ci isa ak yeneen yoo xam ne duñ ko wax bu nu paree dañuy dem jëli ji aaya yi nga xam ne jàpp al yahudu wan nasaara ayatul yahudu wan nasaara ci alquran bu ñu paree dañuy dem jëli ayatul naas ak naas yi nekk ci alquran yépp dañ koy jël bu paree dañuy dem jëli ayatu rizq yépp bu ñu paree ñu jël ayatul qahar yi yax ci wàllu qahar yépp su ko defee nag bu ñu paree ñu soog a dem jëli ji garab gu ñuy wax suuruur moom la saalum di wax fonox am na bu verte bi am na bu xonk bi su ko defee
bu xonk bi ci la ñuy liggéey bayra tubaab. su ko defee bu ñu boolee yëpp nag ba noppi. ñu soog a wut ci seen i kawar ñoom ak lenn ci seen xaalis dëkk boole koog moom soog koo liggéey mu nekk liggéey bu mucc ayib. waaye sëñ Malick loolu moom procédure la di loolu gudd na tege. waaw te xaw a compliqué. waaw loolu mooy wan ne sëñ Modou liggéey bi du caaxaan. xam nga lépp loo gis boo ko defee boo ko jaaree fi nga ko war a jaar. jox ko àqam rek yàlla mën na la ci wuy si. moo waral itam am na ci yoo xam ne soo ko bëggee ba noppi nag bëgg lu yomb du mën a nekk. benn waaye dama ko wax dafa ma mës a woo ne ma dafa bëgg kaaraange goo xamante ni moom macha allah day am sécurité boo xamante ni kenn du ko mënal dara. ma laaj ko prix ma ne ko nangam nga may yónnee ma defaral la ko mu ne ma wuu loolu dafa cher trop sax yii loolu aw ma ko ma ne ko waa léegi dama lay laaj benn question mu ne waaw ma ne ko bu fekkoon ne tey dangaa bëgg jël garde corps pour mu yor sa sécurité. pour durant toute ta vie comme nee nga kaaraange gu sax tàkk. nga jël garde corps boo xam ne sa giru dund moo lay garder ñaata nga koy fay. non oui loolu kay moom day bëri ma ne ko amee kon léegi yow dangaa bëgg garde corps boo xam ne sa giru dund lay sécuriser. te nangoo cee frais. moo tax nit ki li nga bëgg def la war a jaral. waaw parce que man bu may liggéey noonu la bu may liggéey lu liggéey bi laaj dama koy def yow gis nga loolu. kon su ko defee ku bëgg loolu itam bu ñu jokkoo incha allah taala dinañ la wax nan la ñuy def ba liggéeyal loolu. kon bayra tubaab boobu danañ ko liggéey ci anam boobu su ko defee incha allah taala képp koo xam ne yittewoo nga ko itam sëñ Modou bu ñu si jokkoo rek danañ la wax charte yi nga xam ne moom lañ koy liggéeyee. jërëjëf Serigne Malick loolu am na solo ci bayra tubaab kon xam naa ni dañuy wàccee fii kàddu gi. jox la nga tàggatoo te joxe waale adresse cabinet bi képp koo xam ne bëgg na jàkkaarloo ak yow. day ñëw rek jàkkaarloo ak yow wala dafa am ci ay fu muy jaar pour yegg ci yow. waaw sëñ Modou. cabinet bi gis nga ni ñu ko yàlla baaxalee bañ defaree ko noonu. mooy am na secrétariat am na pharmacie am na communication am na lépp ci biir. am na accueil. soo ñëwee ci cabinet bi ki ngay fekk ci bunt bi moo lay wax fan ngay jaar ba egsi ci man. kazaalika numéro téléphone yi tamit ku ci wootee ñoom ngay jot nga bàyyi xel loolu. ñoom nag ci biir cabinet bi lañ nekk liggéey déplacement demuñu fenn ku ci wuyu rek xamal ni sama ndigal nga wuyoo. loo bëgg a wax tam boo leen ko waxee man dinaa si jot incha allahu taala. incha allah kon su ko defee yooyu itam dama koy bàyyiloo xel. nit ñi di wax Modou ñi ngi ñaan yàlla ñu dem ci màggalu jàmm bu ñu demee tamit lépp loo xam ne ay ibaadaat la. nga xam ne sëriñ bi bëggoon na ko sant la yàlla nañu ko yàlla mën loo bañ def ko ni mu ko bëggee te yàlla fayal ñu ko defal ñu ko suñu misaan xasanaat. incha allah ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm yàlla na ñëpp jekku màggal gi di wax in uridu ila al islam ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu